Sëñ Fallu lool ndax bis bi yaakaar naa ne Sëñ Fallu bi ma koy waaj a taxawal am na kilifa yu bari yoo xam ne diisoo na ci ak ñoom ndax loolu umpuñu jëmm ji toog nii muy sëñ Modou Diop maamam di seexub Sëriñ Touba di Baye Omar Diop bokkoon ci mag ñi nga xam ne dañoo liggéeyal Sëriñ Touba ànd ak moom ci suba bi ñu wàccee kaamil ba noppi dañ ciy profité sax nuyu ci imam yi nga xam ne ñoo fi teewoon muy imam Sëriñ Fallou Sarr di imaamu dëkk bi ak imam Sëriñ Cheikh Mbacke Ndaw
yaakaar naa ne am na kaddu yu fi yëkkati loolu man tiis na ma sax diis na ci man ma ko yëkkatiwaat xam naa ne buñ ci eggee xaj na su xajee ci jotaay bi dana ko gën a leeral wax naa ko léegi Cheikh Daouda kii toog nii sëtu sëñ Omar Diop la sëñ Omar Diop bokk na ci mag ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da leen seexaloon di doon liggéey lislaam nekk fële ca Mbàkke ca Njóobeen muy ku baax di wëlëri ci sëñ Fallu ñu xamante nag ñoom ñaar ci xamante bu doy waar boo xamante ni ñun day diis ci ñu nettali ko ba ci bis bii sax laata sëñ Fallu di ko taxawal moom mii gis na ko ci baatin moom wax na ko yaakaar naa làq nay at am na loo xam ne du taxaw di ko wax ci caaxaan mu teew fi ca suba la fi ñëw bokk nekk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee bis bi li ko waral nag mooy kóllëre ndax moom mii doomu soxna la te waajuram dañoo liggéeyal Sëñ Tuubaa ba làq seen ngërëm kon bu jàppanteeg Sëñ Fallu taxawal bis bu mel nii ñu am fuñ jaar ñoom ñaar mu ne ko bis bi de bu ñëwee naa ci ànd ak yow loolu dal na xel kon sëñ Omar sëñ Modou ñu ngi lay ziyaar bu baax ci suba ba léegi ñun ak yow ñoo yendu ci bis bi mu doon ku baax di ku ñàkk ñaan di ku bëri xam-xam nag oyof toll di ñaan yàlla suñu borom doole tawféex ci barkeb sëñ Tuubaa ba tey rek Cheikh Daouda kii nga xam ne moo toog nii mooy sëñ Maxtaar Gueye moom it wax dëgg yàlla digganteem ak sëñ Fallu mënuñu ko nettali xamante geeg taxawaay beeg ànd bi mënuñu taxaw fii di ko nettali mu doon ku baax di ku jàpp ci bis bi nag di ku jàpp ci bis bi ndax bis bi tey yaakaar naa ne ci subaak léegi muy moom muy man muy keneen ak keneen toogunu li ko waral mooy fexe ba bis bi jag rek ndax sëñ Fallu suñ Fallu la kon sëñ Maxtaar taxawaay bi rafet na yàlla barkeel moo tax Cheikh Daouda yow moom sab cantu bopp la ngay jagleel ndax yaakaar naa ne bis bii bi koy sëñ Fallu di jàpp daf laa woo delloo la lépp jëbbal la ko ne la jàppal ma bis te yaakaar naa ne bokk na ci ñi nga xam ne yow bokk nga ci ñi nga xam ne sëñ Fallu ñoom la njëkk a waxtaanal ci bis bi loolu nag cër gum la jox waaye day mel ni cër googu danga ko delloo suñu borom dogal ngeen bokk benn métier bi ngeen di def bokk leen li ngeen di def bokk benn sant bokk benn bëgg-bëgg bokk benn pas-pas moo tax ba mu jàppee bis bii mu ne Cheikh Daouda kat suma sëriñ la suma xarit la suma lépp la balaa ma def dara dinaa cee waxtaan ak moom ba mu la ko waxee nga jàppal ko bis ngeen fas yéene ko ànd yéen ñaar loolu nag duñ ne guléet ndax siin yàlla dañoo dimbali Sëriñ Tuubaa dafa am lu bari lu mu fi def ndax sëñ Maxtaar kii toog nii sëñ Moustapha Imam moom sëñ Abdul Xufoor moom sëñ Maam Mor Jaara borom Saam magi mag moo ko seexal seexu sëñ Moustapha Imam la waaye laataa ceex gi nag dafa am lu mu doonoon li mu doon ci biir ceex gi la ko fekk mu nekk fële ci diwaanu Touba Diouroup di dimbale doomu aadama yi moo sëñ Fallu mii ñoo bokk lenn lu ñuy def kiif bu ñu la nettalee sëñ Fallu li muy def fii loolu la Cheikh Daouda di def fële ci Diouroup sëñ Moustapha Imam yaakaar ko lool mu koy liggéeyal bu baax ci fii ci diwaanu Touba Diouroup am na bis bu mag bu mu fay def chaque année sëñ Fallu bi bis bi ñëwee fan yi passé dafa andi teraanga yu rëy ànd ak Cheikh Daouda liggéey bi loolu nag dañ koy seede moo waral ba bis bii di ñëw moom it mu delloowaat ko li nga xam ne mooy liggéey bi te ak murid loolu rek lay doxee nee na nag la ko tëralal
ne daanaka sax giléem la nag la ko jox ci bisam bi loolu nag pas-pas la kon Ndour yal na yàlla barkeel bis bii am nañ ci yaakaar bu baax sëñ Fall dafa am lu mu wax ci biir néeg bi dama koy féddali mbooloo mi nee na ku fi toog diggante 3 heures du matin ba fajar aajo boo fi andi day faju wala déggu leen ma dégg ngeen ma sëñ Fallou Ndour mii moo toog ci biir salle bi nee na ku fi toog diggante 3 heures du matin 3 heures bu xasee jot ba jëm fajar ku fi toog lépp loo fi ñaan suñu borom nangu ko moo ko wax de léegi sëñ Fallou Mbacke sëñ Fallou laa sëñ Fallou mu Serigne Touba borom mu am borom du am est-ce que yàlla mus na koo gantu ci ab ñaanam yàlla mus na gantu Serigne Fallou sëñ Fallou mu Serigne Touba amul lu mus a ñaan suñ borom gantu ko kon bu ko Serigne Fallou mii waxee ñun dañ koy gëm ndax wax dëgg yàlla sëñ Fallou mii def nañu gis sëñ Fallou mii am na lu mu def nag nit ñi gis ko rek fii ci kër gi te loolu saaye bi la rek kon ñun ñëpp nañu boolee àndandoo jàppale ko ci bis bi te képp ku fi am aajo na nga ko fas balaa 3 heures a jot ndax aajo yëpp dina faju incha allah ci sëriñ bi la ñuy dugaat ndax tey moo fi sëriñ Touba muy sëriñ Abdoul Ahad Mbacké mu sëriñ Mbacké Saloum muy sëtub sëriñ Mbacké Saloum moom maam Cerno Mbacké moom sëriñ Mbacké Saloum kon kii moo fi sëriñ Touba ci tant bi Mbacké yaa fi suñ sëriñ Touba jotaay bii yaa fi kilifa gi te jox nañ la wàccuwaay bu baax a baax lépp lu ñu def fii sa maam Serigne Touba lañ ko defal ndax moom la ñu tiitaroo lépp lu ñu fi fas yéene def it moom lañ koy defal kon Mbacké ñu ngi lay nuyu bu baax te di la dalal di ñaan yàlla suñu borom guddal fan yi waxtu wéral la sëñ Fallou Akassa agsi nga ci jotaay bi kii toog nii mooy sëñ Mourtala Amar yaakaar naa ne ku ko xamut ci dégg nga ko ci télé yeeg fu nekk bitim réew fu nekk mu doon waxtaankat boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci xam-xamam ak dalam moo tax duñu guddal kaddu yi gannaaw ba ñu nuyoo ñëpp ziyaare suñu waajur yi nga xam ne ñoo toog ci tant bi moom lañ bëgg a jox kaddu gi su ko defee mu tooyal xol yi tuuti waxtaan ak mbooloo mi su ko defee incha allah ñu woyee liggéey bi sëñ Matar bu nekkee noonu baax na ñu woyale noonu baax na bisimilah incha allah kon sëñ Mourtala waaye noo ngi ñaanal al xalifatul aam li tariqatil muridiya muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachiru di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba li mu yéene liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu defee ko nu mu ko soobee di ñaanal sëñ Abul Baraka mi fi toogaayu sëñ Fallu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu sëñ Fallu gi di nuyu tey ziyaara bu baax Mbacké Balla surtout sëñ Mbacké Saloum bi sëriñ bi Mbacké noo ngi koy nuyu te di ko ziyaara bu baax muy sëriñ Cheikh sëñ Abdou Lahad sëñ Mbacké Saloum Ceerno Farimata moo jur Ahmadou Diosi jur Daam Seynabu boobu Masamba Seynabu mooy way juru sëriñ Mbacké Saloum samaam ku ne xamoon ko Saloum donc lay nuyu Mbacké di la jiital ci nuyoo bi ak ziar bi di la jox sa wàccuwaay di ñaan jéego yi ñëw yi ak yu dem yépp yàlla na doon sa njéggal te mu doon njéggalu mboolem ñu fi teew di ziar baax sëriñ Fallou Ndour sëñ Fallou maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar maa ngi lay ndokkeel ci bis bi nga xam ni Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ni ginnaaw dogalub sun borom ba lii ngay dimbalee jaam ñi ci moom la ko sun borom jaarale
yàlla yàlla def la mag te bis bi nga yàgg ko taxawe di siyaare baax sang bi nga xam ni Seexu Sëriñ Moustapha imam la ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax di la jox nuyu kilifa ga nga jàllaleel nu ko ci di ziyaare Sëriñ Abo ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax ni ko jëwriñ waxee rek sa taxawaay ci bis bi am na solo lool nga feggoog sëñ Fall di ko jàppale ci bis bi waaye jëwriñ ci programme bi ak xam-xam bu sell bi sëñ bu baax bi sëñ Ahmadou Mbay yow programme bi ni nga ko yoree am na solo jaar na yoon boo rek teggin di siyaare sëriñ Fallu ñi nga akasa mu baax mais ak sëñ akasa mi nga xam ne moom mi ngi naan moom mooy numéro 40 waaye 40 dafa yëg maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaare bu baax ak waaw 52 dafa sori ak caméraman yi ak ñëpp ak ñi fi teew di ñaan ko fi teew aajo boo fi indi yàlla na ko yàlla saafara ndax sëñ Fallu daal tantal Alaaji Fallu Mbàkke ñu teew te Alaaji Fallu Mbàkke moom ku ne xam na ko doomi Sëriñ Tuubaa la bi mu doonee doomi Sëriñ Tuubaa it Sëriñ Tuubaa da ko tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni yonente yi téeméeri junni yonente ak ñaar fukki junni yonente ak ñeenti junni yonente ñaar fukk ak juróom ñoo ñëw ci alquran maa ngi jéggalu bu baax wala maa dugg ci yonente yi maa ngi ziyaare Sëriñ Moodu Jóob moom Sëriñ Cheikh moom sëñ Omar Assane Diop sëñ Assane Diop taaw sëriñ Omar Diop maa ngi lay nuyu di la ziar nga xam ne bi mu ñëwee ci sëriñ bi laaj ko noo tudd mu ne ko Njuga Xari sëriñ bi ni ko samaytukal yow ma bi Omar afdal min Njuga Xari tudde naa la Omar moo gën Njuga Xari mooy maamam di borom wilaaye gu rëy mu ñëw nii rek waaye fi toog ci suuf noo ngi lay nuyu Diop di la ziar bu baax di la wàcc sa wàccuwaay yonante yi téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni yonent ak ñeenti junni yonent ñaar fukk ak juróom ñoo ñëw ci alxuraan sunu borom tànn ci juróom def leen ñuy ulul xasmi juróom yooyu mooy yonente yàlla Nuux Ibrahima Moussa Isa ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo jàngee xasida Tuxfatul Mutadrain Sëriñ Tuubaa nga leen ciy tudd rabbi bi Nuuhin wa bi Ibrahima lixfir sunubi wakfini rajima wa kun bi Moussa wa bi jaahi Isa waqiyani dunya wa uxra buusa wa bi muhammadin rasulillahi alayhim xayru salawatullah yonente yàlla Muhammad moo tëj yonente yi ginnaaw moom ab yonente wàccaatul alquran wax nañu ko maa kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xatimu nabiyina waaye lakal mujizatul xaarixatu allati biha atat qablu min xayril mira jumlata rusuli sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na sunu maam Adama ma sunu borom aaye woon garab ga nee na mu ngi ko jéggalee ci daraje rasulullahi ñu ne Sëriñ Tuubaa bindal mu ni bi jaahi faasa bil xufraani aadamu min baadin xibaatin min anhaarin wa jannaat sallallahu alayhi wa sallam yonente yàlla Yunusa ma jën wa war noonu mu def ci jën wa 40 jours ca 40e suur wa la jën wa ñëw ak moom ba ca tefes ga mu gëq ko waaye du ci Yunusa du ca jën wa ci daraje rasulullahi la ko ci yàlla muccalee woon ñu ne bàyyi Sëriñ Saaliw Mbàkke bindal mu ne wa saaxibu nuuni lil mawla tajaa fanaja bil muntaqa fatana akulla xumaat sallallahu alayhi wa sallam Ibrahima xalilullahi mañ sànni woon ca sawara wa nga xam suñu maam Ibrahima dem na ba jege téeméeri at amul doom ba mu amee doom muy Ismaayla sama borom jox ko ndigal ngir mu rendi ko looloo waral tabaski ban ko sànnee ca sawara wa te suñu borom waxoon sawara wa yaa naaru kuuni bardan wa salaamun ala Ibrahima suñu borom ma ngi ko muccale woon ca sawara wa ci daraji rasulullahi ñu ni Cheikh Ahmadou Bamba bindal mu ni bihi xadat naaru Ibrahima baidatan maa zalami wa qazal xarwu aadati sallallahu alayhi wa sallam yonente yàlla Yusufa kaso ba ak teen ba yépp ci daraji rasulullahi la ko ci yàlla muccale woon ñu ni Cheikh Ahmadou Bamba bindal mu ni bil Mustafa ahrajal manaanu Yusufa min shijinin matinin wa min tilkal qayabat Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nag wax ne yonente yàlla Muhammad moomu moo sàkku ci man sëñ Tuubaa ngir ma liggéeyal ko raama rasulullahi min ilahi kawni qadimuhu wa abdullahi ala allazi talaba kawni al xadim lahu zalama sil bariyatil xadim yonente bee sàkku ngir ma liggéeyal ko nit dana bëgg yonente bi bëggi kër wala nga bëgg yonente bi bëgg njaboot wala nga bëgg yonente bi bëgg naaru góor Sëriñ Tuubaa nee na loole lépp amat place sama xol rasulullahi fees sama xol mahabbati al muxtaari sayidina xubbil mahaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fi dawlu wa abdal xadima lahu muskaana li sanada bëgg gi ma bëgg rasulullahi moo fees sama xol ba mënatuma bëgg dara Sëriñ Tuubaa àgg na ci bëgg rasulullahi ni su ma tawatee sax boo tuddee yonente bi ma wér sifa u jismi
wa sifaau xalbi Muhammadu sallallahu alayhi rabbi ma ne borom jumaa ji ma bàyyi fa Touba nee na bu tawatee comprimé bi koy faj mooy tuddal rasulullahi rek mu wér mooy ki nga xam ne nee na bi xurmatil Mustafa man surtout xaadimuhu bin nazmi wa nazri zaji antuma misana ma ne Seyduna Muhammad laay wax xanaa tante bi soppee rasulullahi néewuñu fii kookee la Serigne Touba doon liggéeyal suturiya fi daarini madhi Muhammadan bin nazmi wa nazri wax wa nihma suturu Serigne Touba nee na sama suturas addina ak allahara mooy tagg gi may tagg rasulullahi loxum ci daaxi baada najaahi hinda sabaahi wa fil masaayi ay ngoonam ak ay subaam yëpp daf ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi muy bind xasida ak mooy bu naafiq daa tagg rasulullahi te tudd turwa chakal muniru chakal bashiru loxo usiru bisa zanayi alayka sallam dabban wa karraman bi ka azam axlatimaayi tagg wi neex lool yonente bi di ko jox ay neexal aboubacar ni ko tagg ma mu ni ko alal atiixi baa bi tariixi aqilu zuuxi kulla ridaay sayna omar di ko tagg ma mu ni ko alal washiri shayfil bashiri ridal qadiri majlal qadaai sayidna ousmane ni ko tagg ma mu ni ko ala diyaai aqil xayaai xayru ridaai min sil baqaayi sayidina aliyu baabul ulum ni ko tagg ma mu ni ko alal xaribi laysil xurubi ridal mujibi maarti xaayi saxaba yëpp jàkkaarloog borom kaala nga xaftaan ba cheikhul xadim borom jumaa ji fi Tuubaa borom jumaa ji fi jaareem yaakaari jaam ñi mu ne leen ala sahaba sawil ijaba yowmal kaaba rida sanayi te waxoon na leen ci muxaddamaat asaxba rasulullahi inni qadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaklaw di tagg sayyiduna Muhammad Cheikh Amadou Bamba wax ni léppam mooy alayhi salaatu wasalaam tagg rasulullahi taxoon mu woon gannaaw ab dëkkam xusuuri xallat wala axlu anni tafarruxat li ma dixil la si alxul ma dixu xasiiru samay kër gent nañ sama njaboot sori ma ngir lan moom mooy yóbbe lool mooy tagg rasulullahi sëñ Touba fu mu liwutoog iblis liwutoo faak tubaab ba moo ko daan nee na jeewal ba ma dajee ak moom laa ko daan aya chamindi laahu inde jeewali iblisa isna day tuxoo biyaawali liwutoog moom ndar daan ko nafaali xëy laaw xablu fi ndari bi ahlil badri azura kadri liwutoog moom ndakaaru daan ko nafaali xëy laaw fi ndakaaru kulla athan di jaroxo makaaru ñu ne ko ndax fa la yem mu ne daan naa ko Konakiri bara anillahu la daa Konakiri min kulli jalibin ilal manakiri ñu ne ko ndax fa la yem mu ne daan naa ko Garambasa ashhaba anillahu fi Garambasa hablu mubarisi wa ani qalbasa ñu ne ko fara yam mu ne léewtoo naa moom daw mi daan ko daani ya rahimu inda daw mi lahu bi maanaa li tasaw mi ñu ne ko ndax daw mi la yam mu ne daan naa ko limbir wi yadarilul munaa la daa limbir wi man xaadiri ma xaaba an kulli wali ñu ne ko fara yam mu ne déedéet ñëw na galwaa ma daan ko lillahi xat wasantu inda galwaa wa daana ni ama yu juru balwaa ñu ne ko ndax fara yam mu ne daan naa ko maa yomba sa xadi xëydi daa ko fii maa yomba ma za axal bi wax la janba ma ne kenn du rakki Maam Mor Jaara borom saam maami Sëriñ Moustapha imam kenn du moom ila yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkinin ma ni Cheikh Amadou Bamba dem ci géej gi wan gannaaw ab dëkkam wan gannaaw ak njabootam ngir liggéey li alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ni taalibe bi bu mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Touba dong nga ko am maam Cheikh Ibrahima Fall lam babul muridina wala zikrullahi akbar li gën a màgg mooy tudd yàlla boo ne laa ilaha illa ni Fall te duñ la wax duñ la laaj lu tee nga wax ko waaye sëñ Fallu kii nga tontal mooy kan saw turandoo Alaaji Fall yow li nga war a sant yàlla mooy sëñ Fallu moo ni mënuma kon ma tuddee ma wutal ko mboot waaye képp kon ma tuddee ma boole ko ñaari waajuram tàbbal ko àjjana kon yow texe nga sa ñaari waajur texe Sëriñ Fallu nee na mënuma kun ma tuddee ma wutal ko mbootu waaye képp kun ma tuddee danaa ko booleeg ñaari waajuram tàbbal ko àjjana Alaaji Fallu Mbàkke bàyyi mayeeg benn ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab yonente bi ci la rañaanoon rañaanuk Seydina Muhammad sëñ Tuubaa bam ñuy leeral rañaanuk Rasulullaay dañuy jëmmu jaa dem xat xaasa faxra min xiina ashra bil jismi jahra bil aftiraayi akrim bi rabbi asra bi xibbi laylan lexur bi ma albaraayi min ala amriya israhul ilahi bihi bir roxi wal jismi laylan li samawaati yonente bi sallallahu alayhi wasallam Makka la jógee moom Seydina Muhammad ànd ak Jibril soral la miini ma allamini fawqa lamil asyaay ba mu demee ba baytul maqdis gis na fa mboolem yonente yi mu jiite leen la anta imaamu rusli xat jaa annahum talaaxawka fil israai wal kullu xat sala wal anbiyaau wa kullul mursalina ma an taalamu minhu adabal ibadati moom Seydina Muhammad sun borom jox ko julli waaye jàmbaar ja Alaaji Fallu kii ngay tantal muy Cheikh Mahmadul Fadel feeñ jamono ci weeru rajab ñaar fukki fan ak juróom-ñaar moo tax ñuy wax këssu ab lim la keef ge wela rasayin 7 la muy 27 di ñaar fan ak juróom-ñaar yi Sëriñ Fallu feeñ ci jamono ci Daaru Salaam
keroog ba mu ganee jamono Seyduna Muhammad ñëw na Daaru Salaam keroog ndokkeel si turandoon mi Alaaji Fallu Mbàkke ne keroog Muhammadu Rasulullaay ñëw na fa ngir bisu juddoom ba duna laay keroog ba mu feeñee ba maam Sëriñ Fall jàkkaaroo moom ne ko bul ma fàtte Sëriñ Fallu nee na waxuma bul ma fàtte bàyyi Cheikh Ibrahima waaye kéenéer yi doon bënn sàkka di sax maa ngi jàkkaarloo moom Cheikh Mahamadul Fadal moo tax bi jumaa ji àggee mu génne junneem ni ko xam ku ma koy tuddee mooy wax ma jox la sama junti bi kenn ku ne wax ka nga xalaat mu dellu junneem ci poosam Alaaji Fallu Mbàkke ngay tàntal Sëriñ Fallu Nduur sa turandoo Sëriñ Fallu ngay tàntal ki ngay tàntal moo mat a tàntal ki ngay tàntal moo mat a jëfal kooku mooy Alaaji Fallu Mbàkke moo wooteel Sëriñ Tuubaa màggalu Tuubaa Alaaji Fallu Mbàkke ajali Sëriñ Tuubaa Màkka 1928 Alaaji Fallu Mbàkke marché Ocass ku ci ñaan Alaaji Fallu Mbàkke borom na am mu am borom du am ma ne ana soppee Sëñ Fallu yi dama bëgg ñëpp jug taxaw ci kaw màggal Alaaji Fallu ma ne ku yaakaar Sëñ Fallu jugal taxaw ci kaw màggal Sëñ Fallu borom na am mu am borom du am borom na taw mu taw borom du taw ki àggale jumaa ji tuddee soroor maam Cheikh Ibrahima Fall ana ñu bëgg Sëñ Fallu ana soppee Cheikh Abdoul Fadal Alaaji Fallu Mbàkke kañ nga gën a jamono Sëñ Tuubaa ne jàngal Sëñ Fallu ne jàngal alquran subhaanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila masjid aqsa allazi barakna hawlahu linurihu min ayatina innahu huwa samiul basir Sëñ Fallu sa gën a jamono ban bis la mu ne jàngal alquran ya ayyuha alladina amanu isa nudiya lissalati min yawmil jumaa fan nga gën a jamono mu ne jàngal alquran wallahu yad'u ila daris salam foo dëkk mu ne jàngal alquran allazina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa husnul maab looy liggéey Sëñ Fallu ni jàngal alquran wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin ca ama wasasin la feeñ fa Tuuba am nañu naa booba Daaru Salaam la ca mooma at la mbër ma jénn daaru di sanc Tuuba ñëppay waaru ajjuma tey ka zurajab la takk jundun ilahi dar ko muy bàpp ne keroog daam dani bu leen ko nampal fii ak jant bi so bu leen ko jox toqantal Alaaji Fallu mas nañ ko wax ne ko yow loo wax yàlla mu def ko jërëjëf Sëñ Fallu ni li ma yàlla sant lépp dama ko def moo tax lu ma wax yàlla mu def Cheikh Mamadou Fadal ki àggale jumaa ji tuddee soroor bi maam Cheikh bëgg Sëriñ Tuubaa Sëriñ Fallu nee na Sëñ Tuubaa dañ naan ku nëkk ni ko nënkatum ni ko katiiw ni ko tarawliis Sëñ Fallu nee noonu la ñuy def Sëñ Tuubaa dañ naan ku nëkk ni ko nënkatum ni ko katiiw ni ko tarawliis moo tax kuy murit doo ragal moo tax la ma waxoon fa Tuubaa rek ni dëkk bi ni mu neexee ndax am na ñoo xam ne bi ñu tuxu si Tuubaa xaftaan bu weñaaru ak gaal gu xoosu lañ indaale Touba xéewal yi neex ak barke bi sëñ bi joxe ndigal nga ne dañu seetaan ndigal li loolu nag bu ci naree am kenn ku nekk am na orel bu dem sa dëkkum maam dugg ca da jënd dëkk bi waaye dëkk bi dëkkum sëñ Touba la Cheikh Amadou Bamba mani doomi Sëriñ Touba moo ni gëm ak wóolu ak ragal ak yaakaar Sëñ Touba rek lañ koy def mu Cheikh Abdoulaye Mbacke borom daare kamil yokkum jumaa ji Cheikh Abdoulaye bibliothèque bi Cheikh Abdoulaye kër mag moom Cheikh Abdoulaye doomi Sëriñ Touba moo gënee jamono bi mu gënee jamono te la tàmbalee ram muy sëñ Abdou Khadre Mbacke ilimaani keroog ba mu gënee jamono maam Thierno ma Sëriñ Touba yónni woon borom Darou Mouhty ni ko yéexalal say jéego fii ba ngay àgg koo dajal mu jéggal la say bàkkaar waaye doomi Sëriñ Touba yi doomi Sëñ Tuubaa ji may wax ku jug taxaw ca kaw laaj ma ko mu doon bu déwénee yàlla nga del si ki may bëgg a wax ku jug taxaw ca kaw laaj ma ko bu déwénee yàlla nga del si ku ma laaj ku mu doon yàlla nga del si bu déwénee borom jàpp ndal borom njurun borom ngéejaan borom ndooka borom lagan borom ñaara borom jibi jël Sëriñ Saliou ana saalihaat yi ana waagal Sëriñ Saliou borom jogaan nga jëroon xëy ga kani woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa doon def ca mag ña xalifatu rafa al islam raayatuhu rafan bii tabatul quran wa suaru raaya l'islam Sëriñ Saliou ku yëkkati alquran ba ca kaw kooku mooy Sëriñ Saliou nu baaxi bihi bil adni wal ilmi wa tuqa dañuy bokk réewu Sëriñ Saliou ca xam-xam ba ak ragal yàlla ga ma ni Sëriñ Tuubaa illa yaqadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkinin suñu borom defal na ko loo xam ne kenn dootu ko am moom rek moo ko am ba muy dem ci géej gi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar la jógee Mbàkke Bari Jolof demal yër jasaawu shakuur ya zairi an sababi taazimi yawma xuruji cheikhina alxadimi min daari xitu duha bi Mbàkke Bari bi isni xaalixil baraayal bayi xaratu yowma sabti chamine asar li xidmati lmuxtaari fi jali safar bisu keroog la daam rañaane baari fajaru gaaw ba ma àllabraari dajak tubaab ba daal di yendu jeewal fanaan fa mbudi réy ne buñ ko siiwal daje rek nasaraan bi jeewal bi mu àggee jeewal ñaara ko song tubaab bi da ko song iblis song ko sëñ tubaab bi mu àggee jeewal iblis dañu ku fi mës a ñëw dama yónni waaye benn samp yow bi lislaam dese maa koy songal sama bopp sëñ tubaab joxar bi ko ni ko doxaana naa yàlla sama digganteeg yow iblis di aniyeer ba dugg ci tànk Sëriñ Tuubaa ni dett daanu Sëñ Tuubaa ni nug ci doxam iblis yuuxu ba ca kaw ni Sëñ Tuubaa teggil say tànk ñu tàggoo tànk yi moo sa dugg yaa ci gën a dërle iblis teel naa songu sëriñ bi ci jeewal waaye Sëñ Tuubaa teel na koo éliminer ci jeewal billahi faaraxtu nasara jeewali wa xayrin xat bilaa tanaawuli mu fanaan jeewal jaar kokki ñëw Luga tubaab yi lu ni ñu koy teg Sëñ Tuubaa
noonu nga xam ne dañoo bañ sëñ Touba di reetaan naan jàpp nañ sëñ Touba ñi bëgg sëriñ Touba di jooy naan jàpp nañ ko mu ne dallal la si xat chan na ni ashira xayru la si yarsi ashira ku ma jàppe ku nu jàpp maa yombalu jafe ashiru maal abrari xiina aziru waram na la xidaa andi xuraka ashiru maa ngi dox ànd ak gaaya jamono ba may jox ñu jàpp ma prisonnier masiri maal axyaari maa ngi ànd ak tànneefi lillahi jëm ci yàlla bi nabi ak yonent sallallahu alayhi wasallam waaye wa maa lii li xëy la awdu machir dox bii may dox yàlla rek tax ma di ko def mu dem ndar yendu Louga ba ngoon mu jël ndar dem ndar ndar def na fa weer ak juróom-ñetti fan xam ngeen ni foofee la 5 septembre 1895 ci la julli woon ci bureau gouverneur ca Ndar waaye fi laay jeexale xoolal sëñ Touba bi ñu koy jëlee ndar di ko yóbbu Ndakaar sëñ bi daa woor te tubaab bi ko doon yóbbu dañoo jëloon ay tuuma teg ko sëñ Touba te sëñ Touba amul ku koy layal amul ku koy jëlal avocat xaftaanam bu weex ba tàll ci digg tubaab yi ànd ak ngor ga ànd ak jom ja li ko wër lépp di ay tubaab bi biñ koy jëlee ndar di ko indi Ndakaaru waga wi ñu dugaloon sëñ Touba te sëñ bi daa booleeg woor duñ ci dugal sax nit ay fas lañ ciy dugal ñu tabbal ci Cheikh Ahmadou Bamba moo mën a muñ mu taxaw ndar ba Ndakaaru waaye wax ni fu ngeen ma yóbbu lu mu metti lu mu tar du tee mu ko may sant yàlla li rabbin karimin waasixin xayra mahbudi shukuri la daari wa fil baxri wal bi wàcc ci Ndakaaru waxtu timis bi mu wàccee ay minutes yu néew des ci mu dog kooram mu xalaat ne ak a neexoon ma am néeg bu ma noppaloo ngir dog sama koor weena wax maa ne ko néeg bu neex a noppaloo ngir dog sa koor sëriñ bi nee na mu topp ca ci lañ ko yóbbu ci néeg boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga nit bëgg ñu nettali ci moom ay joloole ëllëg doo ko ci dugal néeg bu tàng néeg bu xat def ci ay rabbu def ci ay xottu biteel tàngal ko ba mu tàng moom sëñ Touba xaftaanam bu weex ba tàll ci digg tubaab ya jàkkaarloog tubaab ya seen fetal seen ñulaay fetal ya seen xongaay ya jànmaaroog sëñ Touba fa seene ko tabbal ci néeg boobu nga xam ne ay li ko wër lépp ay rabb la ak ay xotti biteel nettali na ko ci jasaaw secours bi mu ñëwee ba tolloog bunti néeg bi tubaab bi ñoo saay-saay néeg la boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga nit bëgg ñu nett ci moom ay jëloole ëllëg doo ko ci dugal keroog bañ ci tàbbal Serigne Touba bi mu ñëwee ba tolloog buntu néeg bi te jotewut ak ñoom dara yàlla ak rasulaay moo ko yitteel waaye bëgg nañ éliminer ko faagaagal ko ngir mu ñàkk bakkanam ngir bëgg koo bëmax ci ràbb ya xotti biteel yi Serigne Touba bi mu ñëwee ba tolloog buntu néeg bi au lieu que tubaab bi bàyyi ko mu duggee coobare waaye dañ koo bëmax ci biir ràbb ya xotti biteel yi ban ko ci bëmaxee tànkom nday jorom bi mu jiital ci ràbb la ko teg ràbb ga daa jam ba sar ba nga gis catu ràbb gi ci biti mu teg tàgg ko càmmoñ gi ràbb gi jam ba sar waaye aniirul rikkiliwul deltuwu gannaaw Serigne Touba jàmbaarta am jom bu sa gée mbagg yi ay ràbb di ci jam fi mu teg ay tànkam di ay ràbb gi xotti biteel yàlla yebal Jibril ni ko xoolal ma xolub Ahmadou Bamba li gën a néew ci daw muy rab su ko defee lu ma ko may dinaa xaj sëriñ bi nee na ñett yi la Jibril fekk sa xol ashabru wa shukru wa rida muñ yàlla ci li ma teg sant yàlla ci li ma teg moo tax yàlla fay na ko inna la ama zabirina jumaa ju mag ja ca Ndakaaru muy masalikul jinaan foo toll di seen soorore ya tanziru man min ni lahul askaru ma alladi waqa fi Ndakaaru kon ila yaqaad allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkinin teeli bu mel ni sëriñ Omar Diop sëriñ Omar Diop maam yi sëriñ Modou Diop mii toog sëriñ Omar Diop njuga xëy nga xamante ni si teel a jaayanteeg sëriñ Touba bi mu ñëwee ndax sëriñ bi dala alayhi al ulama wal awliya man la yasalu xuwati wa awliya lii nit ku ñuul ak nit ku weex moo mën a defar diggante askan yu dul jeex fu nekk daam def na fab cheikh bu mën a yor waa xarnu bi sëriñ Omar Diop bi mu ñëwee ci sëriñ Touba njuga xëri la tuddoon sëriñ bi ne ko noo tudd mu ni samaytukal yawma bi Omar afdal min njuga xëri tuddee naa la Omar moo gën njuga xëri taawam bu baax boobee di sëñ Assane Diop bind ay kaamil yu bëri jox ko ku baax yi sëñ Assane Diop moomee mooy wayjuru sëriñ Naar Omar mooy wayjuru sëñ Naar Omar sëñ Naar Assane di wajuru sëñ Modou mii toog kon sëñ Touba ci yàlla bu jàllee ci yonent bee ci toog ci sëñ Touba ci toog keneen ko wax ci dënk ko yéene waaye moomu ci yàlla bu jàllee ci yonent bee ci toog ci sëñ Touba ci toog keneen ko wax ci dënk ko yéene waaye moomu ko ma jox la benn jëlal Touba xam nga kun fa sul nga texe léegi damaa jëlale nit ñi waaye suuf si day ramm ay oto Touba damaa jëlale nit ñi waaye suuf si day ramm ay oto ndax da ngay gis oto boo xam ne wala bu leen amuti kay di jaar Touba noonu la neexee te boo jaaree Mbàkke ñu jàppal Ahmadou Bamba borom kaala ga borom xaftaan ba Seexul Xaddim sëriñu Maam Mor Jaara sëriñu Maam Cerno sëriñu Maam Cheikh Anta sëriñu sëñ Daam Asan Njaay sëñ Balla Coro sëñ Cheikh Coro Cheikh Absa Mbàkke sëñ Mandumbe Xabbaan sëriñ Moodu Xëri Mbàkke Pëf di sëriñu Cheikh Adama Gueye sëriñu Cheikh Ibrahima Jasaaka
Cheikh Massamba Diop Sam Serigne Dame Abdourahmane Lo Serigne Modou Gueye Jëmooy Serigne Darou Assane Ndiaye Serigne Alisey Ndiaye Serigne Mabey Gueye moo dem Ndar moo dem Dakaru moo dem Conakry dem Dahomey dem Looy dem Kintima Lokel Congo Belsi Congo français Matadi Grand-Bassam Banana Bataka Liassa Abarisi Cameroun Angola Bouma Indiburigi Limberwoli Fuluba Bitima Cap-de-Pisa Cap-de-Pes Mbacké Bari Saw Ndiliki Kanka Bayti Ngaabu Dala Touré Njengi Jaw Kër Mandumbe Thiène Jolof Njaareem borom kaala gi borom xaftaan bi borom Touba Cheikhul Khadim Ahmadou Bamba waaye ne ñëpp jug taxaw ci kaw wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf ma ni ku jug taxaw ci kaw yàlla nga fekk déwén ma ni ba l'islam sosoo ba tey ndax mas ngeen a dégg ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba dégguma dara ba l'islam sosoo ba tey ndax mas ngeen a gis ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba jërë ngeen jëf yàlla nañ ko yàgg fekk ay at Sëñ Fallu noo ngi fas kóllëre gi bu baax di ñaan suñu borom def tawfeex Sëñ Fallu ñing déglu kàddu yu baax gudd na waaye nuyoo bi daa mënta ñàkk ndax bu ñu noppee ci xasida yi duñ ci tegaat leneen dul joxe kàddu gi rek moo tax lu jiital kàddu yu nuyoo yi ñoo ngi jégalu ñëpp barke borom Tuubaa a'uuzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajimi rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun bismillahi rahmaani rahim ya rahmaanu ya rahimu rabbi bima yasrahul ashana xat fajaa bi jaahi afdali man lillahi xat lajaa hamdin li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuran saat xidmala muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi xisbihi kulli bihi kala adha ila ilasi hamad mawaayibuhu li jumlatin xalq maa yaxtaaru man bara najeytuhu jalla ahwaman wa karamani takrimu haadin wa kulli mi laxan bari'a rahmanu abli jamil xalqi rahmataman yuxniyani sarriman qur'ano xara ut ummatal mustafa an kulli mafsadatin wa tarami xalqa yaman jaddahum badaa ya malikal mulki ya man jallan xawadin irham jami alwara ya hadiyan radda ma hawtama xat nahahul xalbu min dararin bi jaahi afdali man lillahi xat la ja jërëjëf Sëriñ Tuuba jara am maam Cheikh Ibrahima Fall a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa khadimihi wa sallama tasliman safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun safaru bamsasin junnatun sahtali rabbul bariyatil badan sahtali rabbul bariyatil badan hasabta xaablu man xalawni bidadan fadaytani rabbi bisrin walan saadani daaka bi walan rafaxtama sahara li wa ma batan minni munawwiran bi fadli lilatan baraktali fi man jala wa mastakan wa sairi wa batini fi kasakan malaktali makhtartali ya sasaman wa kuntali bilantihai bil aman saqaytani
مان بخيبك اخترا صفت جملة خلاتي بخرا سهدت لي بما كفاني أنميان يا من لفلكي بفيدك سان جسبت لي سر النفاس والفتن بخلفاء منهم لي سنة نفعتني بس الفرود والسنن والصحب والأملاك أسمت المنن نبحتني حسبتني أسن يا من لأ مني تامالي تزن هربت لداء بمن رب الآن لخير الدر والأدو لم يهان ترسي عن الأمراض صفة البدن ودع رب مخرجا بددا إلى الجنة التي وإلى المتقون لعبد خديم لسكان لهم بكرمي باخي الخديم بلا مكر ولا خرور ولا استبراج ولا عافة ولا كدر والله على ما نقول الوكيل آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما هذا مطلب الصفاء في توصل إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم حمدا لمنزل دنا وداي ومنزل صفائي ودواي من حمر العباد بالدعاء ليدفع بي عن البلاء ثم الله من أي ثم سمرا يبرى بلا بد وفاس بخرد محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم والآل والصحب سوي الغلاء متى يصل أصحاب الصفاء هاسا وإني يوم سوء أوجاعي مفتقيا حونا مجيب داي واستكي إلي إمام درر ختم سني حتى أراني متدر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ادفع ضرنا بجاي خير العالمين الأكرم ثم بيوم رمضان الأحسم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا أسيم حسننا تقبل منا وهم إمامنا تجاوز أنا وأنسلا يا ربنا خير النعم ما كان ما نخاف من شر النعم وهب لنا الدهب والمسايا وكفنا الحافات ورسايا وهب لنا إرسا على تهاتي وكفنا كسل في الأوقات يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا سافي أنزل شفاك ما كان داعي ولا تحامنا بالابتلاء وأنزل النفح ما كان دري وأنزل الخير ما كان سري وأنزل الحلم ما كان الجهل وأنزل الجود ما كان البغل وأنزل الخين ما كان الفخر وأنزل السكر ما كان الكفر واسقي جميع المسلمين عاجلا ثم فيهم خفر وأذنا عاجلا ونجهم وعابهم والتف بهم لا تواخصهم بكثر ذنبهم فإنهم وإن أسوك يا أحد ليخاف لم يشركوا بك فإنهم أبدانهم لا تقدروا على بلاء قلدفين يسأروا قلوبهم ليس تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى خدا لكنما تلصص الجواري أفداؤهم لقباء الخبائن لا تواقصهم بما لا ينقص ولهم أبي لسي لا ينفو يلا يلا يا الله يا مخلب القلوب خلب قلوبنا عن الهيوب واخرنا
واخرنا بكل مسلم ونجنا من شر كل مجرم واجعل جميع المسلمين ترى لنا خلا فنفضرا واجعل جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم فيهم خدا واجعل جميع المسلمين في ارتقاء والمسلمات بازدياد تقى واجعل جميع العلماء وعاملين واجعل جميع عاملين مخلصين واجعل جميع مخلصين ساهدين واجعل جميع ساهدنا ناسين واجعل جميع ناسنا صادقين واجعل جميع صادقين فائزين واخرنا يا ربنا بالخدمه للمسلمين ابدا ورحمه واجعل لهم في نودا وخيرا وكفؤهم من حسن وديرا واخرنا بحب وجهك واخرهم بحبنا فنسلك واجعل جميع اخوه ونسب في رحمتي يوم سدا بالنسب واجعل لنا هنا وناسا ساقبة تفضلا فنوسا وهب لنا مكارم الأخلاق مع تعبب بلا سخاخ وجل سخيرنا يؤخر الكبير وجل كبيرنا يهين السخير وجل قلوبنا على تودد لا تنسؤ ولا تعصد ولا تقسم ولا تدبري ولا تبخدي ولا تنفري حتى نسير مسلمين خاسين والمؤمنين مخلصين صالحين واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في دارين خير عافية وهم وأد وكفنا عن مسلمة ونجي كل مسلم ومسلمة وأولنا يا ربنا أصلا ختام إن الممات وغدا يوم الخيام بجاه خير من صفى أمراض وهب المرخوبة والأخراد محمد طبيبنا الأممي المبرئ أمراض والأسخام وصليا عليه ثم سلم وآله مع الصحابة الكرامة ما أفله مسؤول بالدعاء وهو في المريض باستفاء والناسم أيضا صداء الله سبحانه وفيدا يا من يروم دف كل داعي فلا تفارق مطلب السفاء ودم عليه في المساء والصباح وأخلصا تنسفان وفلام بإذن ربنا بإذن ربنا وجاء المصطفى مصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى بإذن ربنا وجاء المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن خيولي والولي سوال وليتي نجين وي سخنا فدلا فضل أسيم سريف فارس فصل مباكن بسوبل كي موي نجيت موي وسيلا لور دمنا خيولي باواندول جيخ ابدا ku sopp Serigne Fallou ku sopp Serigne Fallou ku sopp Allah ji Fallou ku sopp Serigne Fallou Mbacké yal na la xéewal wër lor dadu la xëy la man ada ay Serigne Fallou tànneef ya xam nan la loo wax borom nguur gi gaaw ko def nda yekk juboo wa alo diiwaan seen mbooloo ma xam nanu la ki gënoon ci ñun dem na ñun ñi fi des nan xam ni jaamu yàlla jot na ki gënoon ci ñun dem na ki gënoon ci ñun dem na ñun ñi fi des nan xam ni jaamu yàlla jot na ci Serigne Saliou moo gënoon ci ñun te dem na Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Mbacké ay Serigne Saliou moo gënoon ci ñun te dem na ñun ñii fi des ñun ñii fi des nan xam ni jaamu yàlla jot na ci Serigne Saliou bismillah maa ngi dar Serigne Saliou Serigne Saliou ay Serigne Saliou Mbacké bismillah maa ngi door tey sant yàlla mi di buur
nan gëm ni yàlla moo di buur bi atte lii Sëriñ Saaliw suma salaatu wa salaamu abada ala nabi xayril anam wam na radiyallahu alxadim wam ni xadimi Saaliw inna lillahi war na nun inna ilayhi rajiun ndegam borom kun fa yëkkoon lii la dogal ci Saaliw jullit dafay nangum dogal ab murid day jëfe ndigal nangum dogal jëfe ndigal lii moo na war ci Saaliw yeneen ba dem na Cheikh Bamba dem na maam Cheikh Ibra Faal dem na kon du fi bàyyi Saaliw ngir lii di deedu mën a jaas foo mën a nekk mu ni jaas fi sa kanam dal ni jaas suru gi jox ko Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Cheikh Saaliw Sëriñ Saaliw ay Sëriñ Saaliw Mbàkke yàlla ko dénk jamono muy atte mboolem jamono Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw Mbàkke ay Sëriñ Saaliw ay Sëriñ Saaliw ay Sëriñ Saaliw Mbàkke tooñul borom tooñul morom wàcc na moom Cheikh Saaliw yow ma aja baabi bale furu yëpp naa bale foofu la sëriñ bi tàmbule tana mu murid yi Saaliw bismillahi may xelal murid bu jóg teew ndigal Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw Mbàkke yaay ki nu manal Cheikh Bamba kat mooy Saaliw gëm na ne yaay ki ni manal gëm na ne yaay ki ni bégal gëm na ne yaay ki ni fegal bàkkaar lor Sëriñ Saaliw woykat yi bun yaboon ne xiim yaa fi yoneen yaa fi xadim ku la gëmul na toog ne xiim ngir moo fi raw Cheikh Saaliw ginnaaw ne Mbàkke yaa xereñ yaa am ngërëm te am njëriñ yaa fi dil kulib sëriñ yàlla no xam maam Saaliw xam leen na xam nan murid xam leen na xam nan murid Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw ay Sëriñ Saaliw Mbàkke billahi mooy ngën ji murid moo fi jafal bépp murid yàlla nu xam maam Saaliw xel ko mag daara njurul ndookaak lagan waa njàpp ndal ngee jaana ngi yàlla ndalal ñaaroo nga jëm fa Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw Mbàkke moo nuy tax a jooy ay bàyyi saal Sëriñ Saaliw may tax a jooy ay Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw may tax a jooy guddeeg bëccëg bañ a nelaw ba bët ni gooy fu ne gisatu ko mel ni Sëriñ Saaliw ci yàlla ji jamono maa ka jaaxle ku yabu jaamu yàlla mbaa doo baaxle adna kër waraa kon la ku ñëw mu war la ku xam ni day war lu mu la def mu neex la adduna gan la lii fi nekkit gan la luy gane gan du yàgg Sëriñ Saaliw dem na lii fi nekkit gan la luy gane gan du yàgg Sëriñ Saaliw dem na sëñ Moustapha Saaliw aka bëggoon borom Touba aka soppoon borom Touba aka wóoloon borom Touba sëñ Moustapha Saaliw fekki na baayam aduna yaaka mën a njuuy ay Sëriñ Saaliw amelu yàlla borom julli ajjuma ja fajar Sëriñ Saaliw Mbàkke julli suba ndekete yoo day dem barsax malaakal mawti amul Cheikh Fallou Ndour mi may way Cheikh Fallou Ndour murid la Cheikh Fallou Ndour Baay Fall la Cheikh Fallou Ndour saadix nga Cheikh Fallou Ndour yàlla nang fi yàgg te wér ci daraje Alaaji Fallu Laay Cheikh Fallou Ndour ku ñëw ci moom mu faj sa aajo bu la jëne jàppee yaa ca gën a gaaw bu la rab jàppee moo ca gën a gaaw Cheikh Fallou Ndour yàlla nang fi yàgg te wér ci daraje Alaaji Fallu Laay man góor maa la bëgg ba di la woy man maam góor maa la sopp ba di la woy Cheikh Fallou Ndour amul maas yaay borom xaas ku ñëw nga jox koy paas kennal nga Cheikh Fallou Laay Cheikh Daouda Ndour sa mag ju baax ji nee na ma maam góor
Baye Fall lu nekk ci moom waa Njongoloor xamuñu ko Cheikh Fallou Ndour fajaajo moo ca gën a gaaw loo wax sa borom mu ni waaw day fal di folli ci lu gaaw mat naa ragal ci xarnu bi Cheikh Fallou Ndour Cheikh Fallou Ndour ku ko sopp def li ni nu màggal ko góor ñi du seeni moroom sëñ Fallou maa ngi tuub ak saa jërëjëf noo ngi jégalu bu baax da ngay faat waxtu wi daaw tembe Amadou Mbaye bi xam na ko sama doom bi mu tuddoon maam Jaara ba war koo feral bi mu koy rey boobu fekk na mu toll ci war a fer ñetti at la am wër la te la ko dikkaloon daaw moo ko dikkal ren jii xamewul kenn ma bañ nag nag dal ma ci jabatu jàmbur ma yóbbu ko rax ne mbaaw ñu téye ko wóor na ak saa mi démb lu ci dëjul lu leen ndaw si yëkk na ko démb loolu nag na mbir ma toll ci man sëñ Fallou ak dimension bi moo ko bàyyi ak fa mu toll ci man moo tax ñi may jàkkaarloo ñu di ay soxna te xam ne ci coorob jigéen ci jigéen ndax jur doom di ko yar ak tudde ko soxna jaar ba war a fer yaayam tim ko rey ko lu ko gën a métti amul kuy def loolu mën na def lu ne ak ni mu bëggee doom soxna soosu muy sama xarit waaye yàlla mooy jël nit boole ko ay nattu waaye lépp da nga koy delloo suñu borom mbir moomee rek laay kalaame ma ko jul di fi toog ku fi nekk tey yëg Serigne Touba li may laaj man bëriwul man damay jaayante de ne mu fi di wàjjal ay fukk ak juróom de damay jaayante ak Serigne Touba ci Serigne Fallou mi laa koy tàmbali ndax moom sama tawatam la damaa bëgg juróom fukki murid yu gëm Serigne Touba yoo xam ne bu ñu dugalee ci bàmmeel ñu daje yërmande suñu borom ci baaxu borom Touba gi na ma jox ñaar téeméer ak di Serigne Touba barke Cheikh Massamba barke Cheikh Massamba barke Cheikh Massamba fas yéene liggéeyal maam borom Touba fas yéene liggéeyal maam borom Touba fas yéene liggéeyal maam borom Touba barke Serigne Touba barke Cheikh Mandoumbe Xaban wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bismillahi rahmani rahim sana ilahi bil munajat wa barahna yadi anati talal ulama wal awliya man la yazalu خوتي والأولياء خسدتي فاخت خسدتي فاخت فاخت خسائد الكرام فاخت خسائد الكرام ولتخاذ أبدا خير المرام هديت مخجلة كل ملك كان مناسا وإخزاء الملك ما توجه النصارى الله يبلا إله يبلا إله لا إله إلا الله حمد وشكر لمن كل بيسارا لوري دم دون سخ تن إن سرسارا له سنايا ورضوان بلا سقة مسخاد لمن بنا دايما أنصارا لله كل لدى لله كل لدى إلهي بالله كل لدى لا يكون لدى
رحمة من أطهر وفاء هدم من سارا إن الذين إلى سرسار قد خسدوا إن الذين إلى سرسار قد خسدوا إن الذين إلى سرسار قد خسدوا سيارتي فارخو داريني أو سارا سيارتي فارخو داريني أو سارا يا سيدا في المال خلص أرواحه ويا مهبا فؤاد الدهر مسواه إني أتيت نوتلاي سائركم أخي بين إلى ما سنجاد ولا في مع المصطفى والله لي مخرج صفي وجبت مع المختار بالله وخضاع الإسلام معنا بخدمة لخي وخاني بيسرى ولي كان بالمنى ولي خادع إخلاصا بخدمة صحيح kaddu rek mënta ñàkk bismillah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen nuyu nuyoo jullit ak morom ji mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifatu am li tarixati muridiyya Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak xalifa seen loolu yëpp. ñu ngi siyaare baax waa tund wi ak waa dëkk bi mboolem ko fi teew ñu ngi lay nuyu di la siyaar di ko jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëñ Modou Diop mi ñu fi fekk di sëtu sëñ Omar Diop ak sëriñ bi woote bis bi di sëñ Fallou Ndour ak mbokk mi di sëñ Dawda ak mbokk taalibe yi fi teew yëpp ak mboolem jànkoti xasida yi ak ñi tudd yàlla di sikkar ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. kaddu yi gàtt lay doon muy kaddu yi nuyoo ak siyaar ndax barab bi dañ fee teew ngir Cheikh Mouhamadou Fadal saalika fadlullahi yuti man yasaw innal fadla bi yadillahi yuti man yasaw Cheikh Mouhamadou Fadal mooy borom ngëneelul yàlla suñ borom moo ko jox ngëneel bis bi ki koy def sëñ Fallu la koy defal te tund wi tund wuñ xam ci taalibi la ndax buur Sine Coumba Ndoffène seere woon na fi Serigne Touba te jamono jooju seere jafe lool ay ndomba tànkam la tegoon mantoom ne sëriñ bi lii ñu koy tuumaal defu ko te bañ ko seetee noonu la demee Serigne Touba amul lu dul jaamu yàlla ak jàmm kon fii ak taalibe yàgg na fi ñu ngi siyaare njabootam gi fi ñëwoon. ñu ngi leen di nuyu itam di leen siyaare waat di leen fàttaliwaat li tax suñ borom binduñu muy jaamu yàlla suñ borom bindu nit ñi lenn lu tax ngir jaamu yàlla rek tax mu bind leen. kon mbokk yi ñu ngi leen delloowaat ci loolu yi suñ borom tax ñu bind ñu muy liggéey ak jaamu yàlla di soññ ndaw ñi ñu góorgóorlu bu baax ci topp suñ borom subhanahu wa taala xam ne adduna bi gàtt na lool. te loo fi gis mu taxaw rek ndaw a ko taxawal kon ndaw bu yaafuus na sax ci li tax ñu suñ borom bind ko muy jaamu yàlla ak liggéey. Serigne Touba radiyallahu anhu dafa waxoon tënk bu gàtt dafa am ku ñëwoon ci Serigne Touba ne ko man de Mbàkke damaa jaaxle Serigne bi ne ko jaaxle da ñaara koy waral yittey àdduna wala yittey àlaxira Serigne Touba ne ko bu la yittey àdduna jaaxle dama liggéey bu la yittey àdduna àlaxira jaaxle dama jaamu ci yàlla ne ko yittey àdduna lu mu rëy rëy liggéey mën na ko faj yittey àlaxira lu mu rëy rëy jaamu yàlla mën na ko faj. kon mbokk yi nan sax ci sakku xam-xam ak jaamu yàlla ak topp suñuy waajur te liggéey jaamu yàlla gi itam nañ ko teg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kii ñuy defal bis bi nag muy Cheikh Mouhamadou Fadal ku yàlla mayoon ay ngëneel la ku yàlla màggal la borom ngëneel la boo xamante ni kenn wérantewu ko suñ borom mayam gi ñëpp xam nañ ne suñ borom may na ko. may googu itam nañ ko ci roy ci jaamu yàlla roy ko ci nangoo liggéey ak sax ci ak jub. jaamu yàlla gi itam nañ ko teg ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam te toppi ndigal sëñ Tuubaa yi te bàyyi tere yi ndigal sëñ Tuubaa yi nag mooy ndigalu yàlla yi. kon ndaw ñi ngi leen leeral ne ak murid mooy lislaam murid amul ñaari sartu benn sartu la muy sartu lislaam murid mooy lislaam rek sëñ Mawtu laa neen woon murid amul jullita am
jullit mooy murid comme nam mooy yàlla kon nañ sax ci ak jub ak jaamu yàlla te topp suñuy waajur soxna yi ñu ngi leen di dénk ñu topp seen borom kër yi te xam ne ñooy seen i sang képp kuñ ci digal lu yàlla digal na nga ko topp ku leen digal lu yàlla digalul nag bu ngeen topp loolu. kon daal kàddu yi gudd na te xam naa du mën a faaw ñu gàttal ko rek ndax jotaay bi xat na waaye ñi ngi sant ñëpp di siyaare ñëpp sëñ Fallou ñu ngi feddali suñu kóllëre sëñ Dawda ñu ngi lay siyaare bu baax di siyaare sa kilifa ga Cheikh Moustapha moom sëñ Abdou Khafour suñu waajur la suñu kóllëre ñu ngi koy siyaare bu baax di ñaan suñu borom yàggal ko fa la wéral ko ñi ngi ñaan mboolem ku fi teew ak mboolem ku fi indi aajo yàlla na yàlla faj ko ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu